ci public bi laa toogoon c'est sur insistance sax la def le tour pour egsi fii mu am rek loo xamante ne jar na nit ñi buñ fi dee jóge tey mu bañatee am kenn ku mën a ëlëmal xelu kenn ci lenn loo xamante ne laale na ci mbirum Ndingler. Je ne vais pas refaire la conférence de presse, mais dafa am juste benn question bi ñu fa posé sur l'investissement de Babacar Ngom ñuy wax ne def na ci 29 millions mais boo defee 29 millions am 2 millions 250 000 mètres carrés. Le mètre carré te revient à combien? À moins de 15 francs le mètre carré. Man mii bu ñu ma waxoon kaay ñu jaay la foofu le mètre carré à 1000 francs ma jënd. kon dañu jël suuf si nga xamante ne béykat yi ñoo ko moom jàpp ne ki c'est une valeur nulle foqati ko ci béykat yi teguñu benn dërëm ci loxoy béykat yi jox ko keneen koo xamante ne mbéy la bëgg a def. lan lañ dooree béykatu Ndingler yi tey ndóol parce que kii dafa bëgg a béy ñii dañ doon béy depuis des années voire des siècles kon bu ñu joxee keneen pour mu béy maanaam la même activité ki keneen ki doon def mais wutuñu leneen lu dul neewal doole koo xamante ne dafa ndóol gën a dooleel koo xamante ne alal rek la am y a pas d'autre explication loolu moo am mieux boo jëlee 2 millions 250 000 mètres carrés jox ko kenn nit benn sénégalais boo xamante ne macha allah am na alal ba pare boo évaluer le mètre carré à 1000 francs kese te dans la zone ëpp na ko day mel ni état dafa jël sédiment jox ko 2 milliards 250 millions. démb dégg naa ci benn émission télé ñuy wax ne mu ngi fay gas ñaari forage de 254 mètres cubes. forage bu ci nekk 150 millions la ci investir. ay télé 32 pouces à partir de 45 900 francs. Climatiseur Smart Technologie à 119 900 francs. Technospark 30C à 63 900 francs. Jumia Black Friday moom la askan wi tànn. mais 2 milliards 225 millions yooyu nga xamante ne moom lañ ko subventionné bu fekkee ne da nga évaluer le mètre carré à 1000 francs 15 forages la parce que la seule différence bu am entre aujourd'hui Babacar Ngom et les populations de Ndingler mooy am na moyen yu mu gasee benn forage pour am ndox ñii di xaar yàlla taw pour am ndox la responsabilité yu kan la pourquoi état mën a jël 2 milliards 250 millions bu fekkee ne évalué nga le mètre carré dans la zone à 1000 francs jox ko à une entreprise te mënul jël les 2 milliards 250 millions investir ko benn forage pour que béykat yooyu nga xamante ne dañuy xaar nawet ñu mën a béy hors nawet parce que kuy xaar nawet dafa am looy xaaree nawet béykat yi lan la ñuy xaaree nawet ndox parce que mënuñ tawal seen bopp mënuñu bënal seen bopp forage kon état responsabilité c'est pas de déshabiller des pauvres paysans pour habiller des riches qui veulent se lancer dans l'agrobusiness y compris nag tegguloo ci seen loxo dara ñiy wax compromis ñii nii yépp am na ñoo xamante ne bu ku ci dem dëkk ba sa tool nga fa wala sa toolu baay ku laaj ci ñun papier bu tax Babacar nga mën a wax tey man maa moom suuf état du la ko jox amul kenn koo xamante ne yaa ngi ci dëkku àll la mën a demander tey titre foncier bu ñu jox la ko lu tax parce que dañoo ndóol pourtant bu ñu leen joxee titre foncier ci seen suuf soosu dinañ ko valoriser dem yóbbu ko banque mën ci am xaalis ñu mën leen defal ay prêt ñu fay mais nanguwu ñu defal béykat yi ay titre foncier ñu nangoo defal titre foncier mooy ñu mel ne Babacar Ngom ñi nga xamante ne am nañu xaalis bu pare defal doy pour que rongañu baadoo la continuer di siim cere buur wala cere koo xamante ne am na xaalis am na daraja ba pare c'est fini tout ça parce que doomu béykat yi dootuñu seetaanati ñu dile foqati seen suuf di ko jox kenn koo xamante dafa amalal ba pare c'est fini loolu dootul amati bu état bëggee solution na te accepter titrer les terres des paysans ku nekk mu jox la sa titre foncier ci sa suuf boo jaayee yaa xam
boo demee yóbbu ko garantie banque ci prêt yaa xam bu fekkee ne da nga koy andi apport dans le cadre d'un projet d'agrobusiness yaa xam parce que ñi bëgg a béy yépp bu ñu amee alal tamit am na loo xamante ne mënuñu ko defar mënuñu ko def mënuñu ko dem uti ji feneen andi ko mooy suuf si fii la nekk ñi ko moom ku bëgg a béy tey suuf ngay ut mënuloo béy ci ndox mënuloo béy ci ngelaw kon ñi moom suuf si ñoom ñoo yore la valeur ou la ressource principale ku ko soxla nag ne béy nga bëgg a jëme war nga yéene ñooñu nga xamante ne bi suuf si nekkee àll kenn mënu fa béy seen maam yi ñoo jëloon semmeñ di gor garab par garab ba mu nekk àll bu mu nekk tey nit ñi mën faa dem gis ko mën faa béy tey ça il faut que mu am valeur boo xamante ne pouvoir public yi dañ ko reconnaître te bañ di continuer di doore béykat yi seen ndóol c'est la seule solution qui vaille nañ delloo suuf si béykat yi te bañ di leen jaay doole di gas ay tranchées yoo xamante ne ay fosse commune la may nuróol ay charnier lay nuróol xiifal paysans yi joxuñu leen dërëm jël seen suuf si nga xamante ne moom rek lañ yaakaar. On nous parle d'employabilité lu mu fa jot a def femmes yi fa nekk di witt ci tool ga journal par mu di leen fay journalier ku fa witt station ba mu fees doo xam lan moo ci baax wala lan moo ci baaxul duñ ko calculer noonu dañ koy nattaat xool li ci baax li ci baaxul même boo ko wittee duñu la ko fay ñuy wàcc ak ay 1000 francs ak 2000 francs après moom mu ne bëggul transformer borom tool yi en ouvrier agricole mais c'est faux c'est absolument faux loolu lay ut il veut les transformer en ouvrier agricole RSE lu mu fa promettre yëpp defu fa dara ci village yi nga xamante ne jotoon na leen embarqué ci projet bi mais am na ñoo xamante ne ci yéen ñi may gis nii am na ñuy dem Ndingler ils ont filmé ils ont couvert la conférence de presse même s'ils n'ont pas diffusé j'en vois dans la salle mais ñooñu noonu bu ñu demee Ndingler gis nañ seen bopp ne que liñ fa tabax salle bu ñu doon réunir ñu gisal ko seen bopp ab tubaab moo ko fa tabax école ba tubaab moo ko tabax moo ko clôturé maternité bi tubaab moo ko tabax boutique bu fa nekkoon en face salle bu ñu doon defee conférence de presse bi tubaab moo ko tabax def fa 800 000 francs de marchandise moo tabax maternelle bi moo leen defal ay moulin à mine pourtant tubaab boobu jëlalul waa Ndingler un seul centimètre carré pourquoi kenn nekk fii fort de son titre de son pouvoir et de sa richesse bëgg a taxaw ne non dañ may jox suuf parce que dama bëgg a def agrobusiness que paysans yi seen culture rudimentaire mënatul nekk un moyen de subsistance bu mën a permettre ñu def autosuffisance alimentaire état bu bëggoon day bënn ay forage encadrer paysans yi exploitation agricole familiale jaare ci exploitation agricole familiale organiser leen en coopérative bu ko defoon kon naataa ngi am Sénégal te kon béykat yi ñu bàyyi leen seen suuf ñu exploité ko seen njaboot mën a dund ngeen baal ma ci guddal bi. Oui. La population de Ndingler et les deux villages, voilà, ils sont en ligue pour demander le retour de ces terres. En tant qu'acteur politique, moi je veux savoir, dans le cadre politique, est-ce que les cadres de PASTEF ont assisé pour sortir les cadres de PASTEF n'ont jamais délibéré un point de l'ordre du jour sur cette question-là. Il n'y a aucune position que ce parti-là ait pris dans le cadre de ce litige-là. Il n'y en a pas. Vous n'avez jamais entendu jusque-là ce parti-là délibérer sur ça. Moi, je parle dans le cadre de ce conflit-là parce que de mes origines, sur le côté de ma mère, je suis originaire de Ndingler. Dans la communauté rurale de Ndiaganiao, où se trouve Ndingler, je suis ressortissant de cette communauté rurale-là. Et en tant que citoyen tout court, comme l'ont fait d'autres citoyens qui se sont indignés, qui ne connaissent même pas Ndingler, je trouve qu'il est injuste de spolier aussi abruptement les paysans au profit d'hommes d'affaires qui ne veulent que s'enrichir davantage. Je voudrais véritablement, je pense